lan mooy mbir yuy puus xale yi ñu xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañu tàmbalee ci lu gën a am solo mooy tur bi. tur bi gudd na lool waaye lu tax duñ ko jàpp wala xalaata koo jàpp. Muhammad ibn Abdallah ibn Abdal Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Kaab ibn Luhay ibn Ghalib ibn Fihr. xalaat leen sama mbokk yi, boo leen dajee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam incha allah àjjana ngeen wax ko yaa rasulallah xam naa sa tur, du Muhammad kese de, xam naa sa tur ba ci sa maamaati maam. xalaat leen diggante bi ngeen di am ak moom dafa juddu 200 at ak juróom ñaari fukk ginnaaw Isa alayhi salaam mu nekk yonenti ba mu amee 40 at, mu des Makka 12 at, kon ci 40 at ba mu nekkee yonenti ba juróom fukki at ak ñett, après mu nekk Medina 10 at, juróom fukk ak ñett ba juróom benn fukk ak ñett. lan mooy jommeel ab xale? kanam. ndax mës ngeen gis xale boo xam ne day jooy bu xoolee benn kanam, te bu xoolee beneen kanam mu reetaan? njaboot bi waaw, waaye xëy na kanam bi dara la ci tamit. xëy na bu kanam bi neexee xool xale bi dafay ree. ak baatu xale mën nañu wax ni kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa neexoon a xool, neex a xool. nan lañ ko xamee? moo ngi ci xadis bii al Barra ibn Azib andi ba ko beneen saxaaba bu mësul gis yonent bi jege laaj ko: akaana wajhu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam misla sayf? ndax kanamu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa meloon ni paaka ñaw bëgg a dagg rek? mu ne ko déedéet dafa meloon ni weer bi. léegi xalaat leen ab xale di xool weer bi, ndax dafa mel ni kuy xool ab paaka wala bomb wala luy tàkk wala ab pistolet wala sax paaka waañ? déedéet mukk. kon dafa neexoon a xool. xale bi day xool kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis karaw yu rafet, karaw yu set, karaw yu ñuul ba mu amee juróom benn fukki at sax. waaw, juróom benn fukki at sax. ci xale yi màggetul woon, du ab maam, nit ku neex a waxal, nit kuy foo ak ñoom, nit kuy reetaan ak ñoom. looloo taxoon ñu jox ko cër. nataalu bàyyi, nataalu yonent dëgg. léegi bët yi, melo bët yi dañoo duggante. ñuul bi dafa ñuul, gën a ñuul bi sax, gën a weex bi tamit. jeex na, amul dara lu xonq, amul sédit yu xonq, lépp a weex, ay bët yu weex. xalaat leen kon lii, xalaat leen bët bu weex bii, xalaat leen bët bu weex bii mu ànd ak reetaan. am na xadis bu yéeme fu benn xale waxee, Abdallah ibn Harisa la tudd, mu ne: maa ra'aani rasulillah sallallahu alayhi wa sallam illaa waqtasama fi wajhihi. saa su ma dajee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay reetaan. léegi xalaat leen bët yooyu, bët yuy ree. xalaat leen tuñ yii dañoo yaa. kon bi wax mënoo leen ko bañ a dégg. suy wax mënoo leen ko bañ a dégg. bu waxee Anas kaay, mënu ko bañ a dégg. boo leen taxee sax di ngeen gis li muy wax ci tuñ yi. ba pare gémmiñ bi amul benn xet bu bon, amul yu tilim, bëñ yi set wecc, socc baa ngi ci poos bi, bëñ yi daggul woon, wala amul lu ñuul wala feebar, bëñ yi ànd ak wër. loolu la xale yi di xool su nit di wax. te dafa am solo ci xale yi. mën naa bañ a dégg xalaat bi nekk ci ginnaaw baat bu ne, waaye dina dégg fi ngeen di waxee ak nan ngeen koy waxee. te su daan wax da doon leer. du saqat suy wax, jarul ngeen koy wax mu wax bu baax wala ndànk. da doon wax nu mu gënee ci yéen. da doon wax nu mu leen amalee njëriñ. te du ci baat bi kese. lii su daan wax tamit
da doon xool seen kanam, da doon xool ndax góor lay waxal wala jigéen, da doon xool fu seen yar toll mu soog di leen tontu, digal leen wala yedd leen ci loolu. looloo tax ngeen gis saxaaba yu bari di am benn laaj bi, waaye yonent bi da leen daan jox ay tontu yu wuute ndax ku ne dafa am luñ ko yare. dafa juboon ci ay kàddoom ba pare ñu leer ba nga xam ne Aïcha radiyallahu anha ne ki ka daan déglu da daan jàpp lu muy wax. kon déglukat yi dañuy mel ni ay machine, ndax da daan wax ndànk, du ndànk ngeen nelaw loo leen wala géttan leen, déedéet ndànk ngeen dégg ko ak jàpp lu muy wax. te yenn saay ni ko Anas ibnu Malik waxee, da daan bamtu waxam 3 yoon, nekkul saa su ne waaye 3 yoon. te xalaat naa ni 3 yoon yi xale yi ñoo tax. xëy na ndax xale yi dañoo soxla ñu koy bamtuwaat. xalaat leen ak taar bi yépp mu laal leen, mu laal seen loxo, mu bës seen loxo, mu teg loxoom ci lexu xale bi wala ci boppu xale bi. xalaat leen ko. Anas ibn Malik mu fa nekkoon moo leen di jàppale ngeen xalaat. mu ni mësuma laal li gën a nooy soie loxo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. wala masastu xazan wala xariiran wala shay'an. dara ci lu ma laal sama àdduna moo gën a nooy, gën a partaar, gën a neex loxo rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. mën ngeen wax ni dafay ëppal. déglu leen lii. wala shamamtu miskan qat. dem leen ci magasin bu leen neex ngeen xool parfum jigéen yi leen neex wala yu góor yi leen neex ngeen xencu leen. Anas moo ko wax. mën ngeen a wax ni dafay ëppal, a'uuzu billah, waaye du ay fen. nee na mësuma xencu ab parfum bi gën a neex ñaqu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. kon yaakaaruma ni rasulullah daan na jëfandikoo parfum. misk bi ci moom la doon jóge. lan ci ay doxalinam. xalaat leen mu reetaan, mu laal leen, mu xool leen ci bët, mu wax leen dara. waaye ak li yépp dafa bari woon yërmande. du leen sonal ci dara, du yuuxu seen kaw, du leen dóor, du wax mukk saxaabaam yi ayca dóor leen ko. amul garde du corps. boo leen ko gisee jarul ngeen di tiit. soxlawul alkaati ngir ngeen nekk ci kaaraange. boo leen ko gisee ngeen xam ne am ngeen kaaraange bu solu tënu bi sax. kooku mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. léegi loolu mag yee ko moom. xale yi nag, lan ci xale yi. gis kanam gu rafet gii mel ni weer bi di doxalee ak yërmande. xalaat leen ab xale daje ak loolu yépp. Anas ibn Malik mi dëkk ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fukki at. xam ngeen ne dund na 103 at. nee na benn bis du jàll bu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam delloo ci boromam ba tey te duma ko gis ci gént. te bis bu ne ma jooy su ma xalaatee kanamam. lii moo ndono bi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyil. ba Aïcha radiyallahu anha laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo doon jamono bu gënoon a métti sa àdduna. ndax bisu xare Uhud la woon. lu tax? ndax bis boobu toj nañ bëñam ba pare mu daanu ci pax ba nit ñi foog ni rey nañu ko. bis bu métti la woon, xare Uhud. kon Aïcha mu ngi fa woon. jamono boobu jabaru rasulullah la sallallahu alayhi wa sallam. amul benn xalaat ci jamono Màkka ndax xale bu ndaw la woon. mu tontu ko, déedéet yaa Aïcha, nekkul woon Médine. sama jamono bu gën a métti Màkka la woon ba ma demee Taayif seeti beneen bërëb balaa may ñëw Médine. nit ñi sànni ma ay xeer bañ ma bañee déglu ba nga xam ne samay tànk yi di nàcc. taarixkat yi nee nañ te xam ngeen ne su nit di nàcc, dàll yi wala kawas yi dañuy tafu ak deru tànk yi.
ñu ni dàll yi dañ doon tafu ci tànku rasulullah sallallahu alayhi wa sallam deret bi di génnee fu ne. Zayd ibn Harisa moo nekkoon ak moom di ko aar ak fomp. xalaat leen soo leen fa nekkoon bu leen kenn ci mbedd mi pese police ñëw wax leen ndax da leen songu dóor leen da ngeen di tontu waaw ndax di ngeen wax waxtu boobu déedéet defu ko. bu nit kooku ñëwee ci yéen mu wax leen lu tax waxoo dëgg alkaati bi ngeen tontu ko baal naa la. xëy na bés dina ñëw nga nekk jullit wala xëy na say doom mën nañ nekk jullit. loolu la rasulullah sallallahu alayhi wa sallam def. loolu la def ba malaaka bi ñëwee malaaka tund yi montagne te amoon na ñaari tund yu mag rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nekk seen diggante. malaaka bi ne ko yàlla moo ma yónni subhaanahu wa taala. xool leen diggante bi ak yàlla nekkul ak alkaati nekkul woon ak police ak yàlla la. yàlla moo yónni malaaka bi dem laaj lu rasulullah bëgg. malaaka bi wax rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax dama leen war a yàq diggante ñaari tund yu mag yi. malaaka bi di wax ak baat bu diis ànd ak mer ndax li mu gis. te nit moo gën a kawe malaaka ci mbaax ak yërmande ndax moo nekkoon yonente rahmatan lil alamin. mu ni déedéet. xam ngeen lu tax? ndax xale yi. nekkul ndax ñoom de ndax xale yi. ndax xalaat ngeen loolu. ndax xalaat ngeen ni xale yi dañ leen war a bëgg lañoo am solo am yaakaar ci ñoom. mbaa yéen a ngi leen di jox yaakaar ne bés dina ñëw dinañ soppi mbir yi. bés dina ñëw dinañ def Taif dëkku jullit. xool leen xalaat bi samay mbokk. nekkul woon deret nekkul woon man kese nekkul woon dañu ma saaga. waaye lan ngeen bëgg ngir àdduna bii? lan ngeen bëgg ngir nit ñi? xeex ak ñoom rey leen wala da ngeen leen bëgg soppi lu raw loolu? dafa soxla gis-gis, dafa soxla yar, dafa soxla baal, dafa soxla yërmande. xam ngeen ne sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mbir bi ma gën a bëgg mooy julli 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 ak julli. waaye li ma gën a amal solo mooy bañ a gis ab xale buy jooy. moo tax mu daan gàttal julli bi. ndax mas ngeen gis baay bu mel nii da doon xeex ak lu mu bëgg ak mbégteem ngir mbégte bu gën a mag mooy dalal xale bi ngir xelu yaayam bi dal ci xale biy jooy ba muy julli.